amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu bokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ñu ngi lay nuyu gën jaa tedd nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyoo boobu ñu ciy jiital suñu xalifa général muy Seydina Alioune Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wérug jëmm ak wérug xel pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa waaye ñu ànd ko ñun ñëpp di ziar mboolem ay rakkam waaye di ziar mboolem saaba Cheikh Moussa yi di am mbégte bu baax ci jataay bi di ziar ki nga xam ne moom la yàlla dogal mu yëlif dëkk bi muy Baye Abdou Karim ak imaamu dëkk bi ak mboolem kilifa yu nekk ci dëkk bi rek ñu ngi leen di ndokkeel di leen nuyu di leen ziar di am mbégte bu baax di jël nuyu ak ziar bi ci jataay bi di ko teg ci loxo Serigne Modou Cissé mu jottaleel ñu ko ci mboolem kilifa gu nekk ci jataay bi di sant bu baax xañ na lii day jagle rek waaye wax dëgg yàlla su fekkoon luñ sañ a delloo la biñ ñu ko joxee ñu ne kàddu gi man na ndax leer moom du weesu nàññi te ku dégg kàddu yi fi njëkk a jaar wax dëgg yàlla xam ne ay ndaw lañ waaye loolu mooy spécialité ci Cheikh Moussa moo tax may wax ku dul moom woote bu dee nga yor Cheikh Moussa rek la wooteem di dund woote bu dee mooy jàng diw koy waxtaan ku ñëwati supporter nga bu leen neexut buñ la neexut doo fa ñëw ay yéen a ngi koy gis diwa koy jàng diwa koy waxtaan diw mi jàng bu dul sa fans doo ñëw kii waxtaan bu dul sa fans doo ñëw fii nag jotaay bi ñuy ñëw ku xamoon kan mooy waxtaan ñu tànn ndaw ñoo xam ne ñoo gën a nekk ay tuut tànk ci jotaay bi loo xam ne jaaxal na jamono kon jërëjëfe Cheikh Moussa dama ne li mu waxoon ne buñ defee examen sëriñ sëb luppe ma gañe leer na tey karaama bi gën a rëy moom la Cheikh Moussa def ku xool Ibrahima bii at yi bu ci ñaar fukk yi li ciy teg dana néew de tey nga dégg ni mu waxtaanee ci marifa ni mu waxtaanee ci xam-xam ñu jox ko thème mu développé ko ba pare defut hors sujet waaye ñambaas ci loo xam ne ku dem mën koo jëriñoo kon wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal waaye ñu ngi lay soññi dafa am bunt boo xam ne soo ko xasee ba dagg di ndaw dëgg la tagg la warut waaye dañ laa war a soññi kon yéen ñaar ñi jiitu muy sëñ Basiiru mu jiitu boo ko déggee di nga xam ne lim bëgg a wax dëgg ni mu ko bëgg a waxee yëg ko amul kàddu yu ko génnee nga xam ne xaal bi ni muy bëbbee lim bëgg a leeral mënu ko waaye yal na yàlla sàmm la dafa am ci xaal buy togg ci moom bu demee ba nekk maqaama li muy génn dina leer ñu ngi koy dégg ñu ngi xam li muy wax bu baax waaye moom ni mu koy yéenee bëgg koo leeral ni mu koy dundee ci boppam sax mënu koo jottali nit ñi waaye loolu dafa am luy togg ci biiram yàlla na ñor barke Cheikh Moussa Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax am nañ mbégte da nga ubbi da nga waxtaanee xam-xam waxtaanee marifa noo xam ne dëgg jërëjëfe Cheikh Moussa kon kàddu gi dafay yell ñu tàllal ko ñooñ jamono ngir dafa am lu ñu yor war koo tàllal jamono waaye dafa war nag ñu waxante si gi jàkkaarloo waxante li ñuy jëriñ ndax dañoo ñëw ci keppaar goo xam ne nag amut ci jamono kon ñooñ jamono duñ ñun te duñ ñoom ni ma koy waxee saas ne nañ suñu ànd ak ñooñ jamono ànd céeli la ak ginaar duñ ko leen bu boole waaye bu naaw jotee ginaar xam ne du céeli ñun ak ñooñ jamono noonu lañ mel kon mën nañoo xool ci jëmm ci abiyaas yëpp ñu jàpp na ñun lañ waaye suñ jataay wala ñu jëf ñun jamono amul leen luñ fa war a roy ñun ñoo war a def lu jamono di roy lu mat a bàyyi xel la te mel nañ dañoo ne bëreet ba jëm ci waa ji am luñ ñu tàllalaat ñu dëppaat te liñ ñu tàllal lekkati neen la ku ci dëpp sànku te dafa mel ni liñ joxoon ginnaaw moom lañ koy soppaat moo tax kon dinañ wax ak nit ñi nag tàllal leen xam-xamu marifa bi Cheikh Moussa joxe waaye nag saa suñ ci waxee pare foofu ñu jël suñu wàll ñu nit ndax ñun ñoo ko wut si dafa am melo bu ñu war a yor am xam-xam bu ñu war a yor am dundin bu ñu am jikko bu ñu war a yor am ku ñu war a yor am fu ñu war a teg suñu tànk moo tax Ibrahima bi nga adatee yoon sama xol bi dafa sedd ndax gis nga yàlla mooy mbir yi waaye boo ko xamul da nga koy bëgg a génnee ci mbir yi waaye boo ko xamee rek mu lay wan boppam ci mbir yi
moo tax nit su xëyee yoon rek lay jaar ay yellantoon nag mu xam ne yoonu yàlla ci la ne yàllaa yoon wi Cheikh Moussa bi mu leeral yoon wi ñu jugee woon Segre di laajte yoon wi bi mu leen ko leeral dañoo xam ne ndeke ne Segre yoon wi Segre moomu ko daaru moomu ko waaye yàllaa ko fi teg moom yoon wi tegal ko fi ki bëgg a dem moo tax kon nañ xam ne ki ñu àndal moo mën démb moo mën tey moo doon yebal gaa yi gis nga booy dugal saako ci biir néeg bi saako bi nga njëkk a dugal boo waree génnee mooy mujj a génn Cheikh Moussa moo jiital gaa yi moo tax bi mu ñëwee dafa ne lenn rek laa joxe bu kenn yokk bu kenn wàññi laa ilaaha illallaah faqat laa wax gaa yi ne ko lii ngay wax nii ñi ko daan wax dañuy bind téere te yow gisuñ nga bind mu ne samay téere day dox di wax moo tax sëñ Touba bind na téere boo xam ne wakkaana xaqan la tudd Cheikh Moussa defar na jëmm joo xam ne wakkaana nekk na xaqan di dëgg sëñ Touba bind na téere boo xam ne gis bul xulóob tudd Cheikh Moussa gis bu na xoli jaam ñi delloo leen ci yàlla moo tax may wax ne Cheikh Rafal dafa bind gis bul murit ngir nàmmloo gaa yi ñu dëpp dellu ci yàlla sëñ Touba bind gis bul xulóob ngir defar xol yi Cheikh Massamba Diarra Mbaye bind jëful ma sóob yii yëpp ñun Cheikh Moussa ñu ko leeral la ba pare def ko ci ñun kon moo mën fi yàlla doon bind démb ci xoli jaam ñi fa la Cheikh Moussa dellawaat yëf yi téere yàggut xam-xam la waaye yàggut nag waaye balaa moo sottee ko téere bi am na fu mu nekkee woon xam-xam borom yëg na ko lu yàgg te mënu koo sotti kon foofu la ñu Cheikh Moussa yóbbu fal xel mu laa bi karsati riwaayat yi waaye bal annahu nuurun ma diraaya xam-xamu diraaya la ñuy waxtaanee fii moo tax mbooleem waa kër baabu ak kuy dégg kàddu gi nga xam ne guddi gii guddig laa ilaaha illallaah guddig sukuru laa la suba la bis bi wakkaana xaqan tey la guddig sukuru laa sëñ Modou bootal ko ci moo tax dañuy wax ku yokkul mbir rek da nga koo wàññi waaye yow sosoo de da ngaa sof moo tax l'islam baaxoowut sos parce que lu ciy yàqu nekk bi waaye baaxoo na sof nag lim ci sof ci guddi gi nag ku ne xam ne ne baax na moo tax mbooleem ku tëdd ci sa laal war ngaa génn li ñuy wootee gën li ñuy woote fu ne loolu lañ yoreel nit ñi am na loo xam ne bu ne woon kundung kenn du woo kenn murit ak tijaan xaadir ak laayeen chrétien ak juif ñëppay bokk dajee te benn galan rek la ñu yëkkati laa ilaaha illallaah ñëpp dugg ci seen néeg yi na nit ñi génn li ñuy wootee dëgg sëñ Modou mii ku ko xool xam ne xaalim la ku ko xool xam ne xaafis la waaye du ko jaay waa kër baabu ndax am na yeneen xaalim yu fi nekk am na yeneen bu mokkalee alxuraan bay xaafis it am na ñeneen ñu fi nekk waaye li jommal waa kër baabu mooy xaarif gi loolu la Cheikh Moussa def ci moom te loolu Cheikh Ibrahima indi loolu la ñuy waxtaanee loolu moo tumaranke ci jamono gone yi ndaw ñii moo leen jàngal bañ nekk ay xaafisul Quraan lañ am na ñoo xam dañoo géej ci téere yi ku ci wax nga xam ne kii dégg maam dafa dëñ ci réer waaye li tax nag ñu mën koo teel satalaak dàll du loola am na ñu ko def ci ñoom bu ñu ko mokkal dañ koo romb dem xam-xamu xaarif bi looloo tax ñu topp ko loolu la ñu war a waxtaanee tey ay bokkam xam nañ ne yar am nay teggin am na heure xam-xam li mu am nag bu waxtaanee ak ñoom ci téere yi mën nañ cee gàgganteeg ñoom bu waxtaanee ci alxuraan waaye am na foo xam ne bu ñu cee yeggee dañuy taxaw ci tefes gi la ñuy yem parce que mënuñ xuus yaa ahlal barri yaa ahlal bahri hujjooli bari bëri saqaay loolu la sëñ Tuubaa waxoon yéen waa géej yéen waa jéeri jéng seen wuy ma moom tuddee boppam jéeri ndax géej ci kaw suuf la taxaw bëri saqaay ñu dem ci géej tax gi looloo nekk ci moom kon tey bis bii bisama waaye lu mu ciy feeñal li Cheikh Moussa defoon ci waajuram li ma yàlla yor ci jottali xayrul alamin mu yor ko sëñ Touba sëñ Touba yor ma ko fii ci daar loolu Cheikh Moussa yor sëñ Ibrahima fii ci kër baabu mu jox ko sëñ Modou mu war koo tàllal moo tax nit ñi damay wax du xam-xam a manqué ci àdduna dëgg ak njuba fi manqué moom la ñuy wax nit ñi nekkuñ fi di leen wax xam-xam nit ñi dëgg lañ bëggut te faw ñu wax leen ko waaw nit ñi dëgg lañ bëggut lu ne fexe nañ ba xam ko te yàlla ne xam leen ma te mënuñoo xam yàlla te yàlla mu ngi fi te yàlla ndawut bay làqatu su fekkoon xam ko mut ne du ne xam leen ma xam ko dafa mën a ne moo tax mu ne xam leen ma balaa ngeen maa defal dara ku ma xamul mënoo ko yàlla lum ne mënoo ko kenn ko mënut laa wax waaye yàllaa ko wax lum ne mënoo ko kenn mënu ko kon li Cheikh Moussa waxoon bi mu ko waxee ñëpp mbooloo ma fa toogoon daw mu ne leen xam naa li leen tax a dem waaye lu mu wax damaa dëgg barab waaye li ma wax it waxuma ko de yàllaa ko wax yàlla moo ne xam ma doog maa jaamu soo ma xamul mënoo ko mu ne kon sa julli gi foo ko teg moo tax nañuy wax Cheikh Moussa ak li mu wax Cheikh Moussa kàddoom jiwu la
jiw nag buñ la ko joxoon nga yóbbu ko tool da nga ko war a saytu mooy tax mu mën a meññ waaye taxaw rek nekk garab gu jana la Cheikh Moussa waxoon ba léegi mënuñ koo firil jaam ñi buñ waxee rek ngeen a julli Cheikh Moussa waxut julli du dëgg de du jaamu yàlla te du jaamu yàlla yow yaa jaamab yàlla bi yow yaa war a julli ji waaye boo xamul yàlla mënoo ko yow yaa jaamab yàlla bi yow lañ ko sant waxtu wi ana julli fuñ koy wane bu waxtu julli jotul ku la laaj julli looy laal mboolem jëfi julli fu mu nekk kon kii xam-xam la yor te jiwu la mboolem kàddoom jiwu la da nga koy déglu fukki at xëy mu mel ni kàddu gi dafa rot ci yow bees mu yor la ci xam-xam bu bees taq koo koy Cheikh Moussa ki ñu àndal moo mën mboolem li góori yàlla yi wax moo ñëw firil ñu ko moo tax li sëñ Tuubaa defoon ci jamono moo ñëw dekkal ko fekk ku jàngut liggéeyut ku ñëpp xeeboon cosaanam mu sol ko xam-xam moo boromam fekk murit bu def bu tilim bu ferut baa mu fóot ba mu set mu tofal mboolam boromam loolu Cheikh Moussa koy def Cheikh Moussa dong mooy fekk mbërum làmb def ko sëriñ gis ngeen ko fekk apprenti chauffeur def ko sëriñ Saalum nag dafa am lu leen topp fi laa dëkk waaye ak kañaan de leen sonal ak a baaxoon rek waaye gis yéen a ngi koy gis waaye nga baax yor njëriñ ak ñoom bokk ak ñoom suñ la mënee dañ koy xeex ba dañuy jël xalima di ko xeex waaye lii Cheikh Moussa neewoon na ku ko ci yor demal rek gars yi na la jaay seen yéene waaye mënuñ ci yow dara nañ am yaqin ci yàlla te xam ne yàlla la ñuy liggéeyal tàllal nit ñi dëgg tàllal leen njub ami teggin moo tax waxtaan mi wax dafa am solo adab góor yàlla yëpp dañ cee bind sëñ Tuubaa dafa bind na ju teggin tax mu bind ko Baay Ñas bind ruuhul adab lu tax muy teggin moo tax ñàkk teggin nga dafa mel ni ñii ànd ak moom te toog ci internet bi dafa mel ni jànguñu ruuhul adab waaye buñ ko jàngoon niñ nekkee Baay Ñas wootewul loolu moo tax nit ñi nañ fexe ne ci njub ndax nit ñi ñu war a wax dëgg ñu wax leen ko xam-xamu marifa bii mooy li tumaranke tey jii gone yi tey lañ gën a teel a mokkal alquran mbooleem xeetu xam-xam yi fiq xaroot bayaan mantiq mbooleem fànni xam-xam yi tey la ci gune yi gën a teel a yeewu tey da nga ciy gis gone goo xam dañ koy invité ay atam fi mu toll nga dégg ni muy tojee xam-xam ci wàllu fiq ak sunna da ngay yéemu ci yàlla waaye li leen te mooy xam yàlla te yàlla mu ngi fi Cheikh Moussa loolu la woote jàpp naa ci mbincum Serigne Touba ba yegg ci yàlla mën caa yeggale ab jaam ku ma jox sa bopp ma bàyyi ma ak sa bopp mu yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko Cheikh Moussa day yóbbu ci yàlla dama ne bu doon horaire bi mu woote fi mu woote dem na fa tab horaire la nag ku yëg mu yóbbu la nit ñi mbooleem ñi fi nekk ku ci ne wuti nga sëriñ waaye sëriñ bi nga wuti lu tax nga ànd ak moom loolu mooy problème bi lii lañ bëgg nit ñi bëgg nañuy taalibe bëgg nañ mbooloo bëgg na la ku leen liggéeyal bëgg nañ ku leen jiiñ sëñ Tuubaa waaye li sëñ Tuubaa doon def nanguwuñ ko mënuñ ko nag moo tax dañuy sëñ Tuubaa waaye kenn du ci sëñ Tuubaa ñeen ñi di Seex Tijaan te kenn du ci Seex Tijaan waaw sëñ Tuubaa boo ko doon ne lam daan def da nga koy def sëñ Tuubaa lim fi doon def mooy raxas xoli jaam ñi def ci leeru yàlla laa wax nekkutoon dañu koy bayal tool daf ñu ko doon bayal tool muy bayub tool toolam nag moo doon xoli jaam ñi dindi sikk si ak réy gi ak lëndëm réer yàlla gi nekk ci xol yi lii la sëñ Tuubaa doon liggéey lii la Cheikh Moussa dekkal yoonu murit du maa ko sos waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos yeesal gee tax coow li bari te ku ko dégg xam ne ndam a ngi am luñ daan wédd ci biiri kër dem ñu bokk ba ci kër gi taxaw di bàkku naan kaa leen wuyu suma ma xamle ko kon li muy woote mu ngi leer di xam yàlla la xam-xamu dëgg la xam-xamu njub la xam-xam bu tumaranke ci jamono la moo tax ñu war a settantalaat ñun ñu ko Cheikh Moussa jox moo tax maa ngi koy wax sànq ma ne Cheikh Moussa daf ñu indil xam-xam bu ñoŋ bu riche waaye ñun ñu ngi ko jox xamuñ lu ñu indil lan la waaw ñun ñi ko jox xamuñ lim ñu indil lan la moo tax xamuñ sax dañuy nekk ci këndëng ngi di biir sax waaye xamuñ sax li ñuy wut lan la dafa war nag ñu xàmmee li ñu Cheikh Moussa jox li gën a jafe ci jamono la ñu jox mag daan na ko wut ba bejjaaw te du dajeeg moom ndax yàlla dogalul mu dajeeg borom jamono bu ko war a xamle am koo xam ne dina ñëw jamono ba dem du dégg sax ku ko woote moo tax Maam Moussa Ka ne woon ëpp leen yeesu leen gémmeñ jàpp leen loolu ñun la ko doon waxal ñun ñoo doon ñëw dajeeg Cheikh Moussa déglu ko dégg ko ba pare dem wuy ji ko kon bu ñu joxee xam-xam bi delloo ko njukkal lañ war a def delloo ko njukkal nag du nekk fi ci doon njuuma di jommalaate Cheikh Moussa du woon lool Cheikh Moussa nit la soxla woon moo tax yi daan nga dégg sëriñ boo xam ne day woote ci maqaama di garaaw naan man kondrong laa ñun ay nit lañ duñ kondrong naan man jinne laa ñun duñ jinne duñ ay njuuma jommalaate ay nit ñu nite lañ xam yàlla pare fas yéene jaamu ko karaama bi gën a rëy sëñ Tuubaa dafa woon karaamati awliyaaw an laa yasqiya
fi saahirin wa baatinin unniwiya loolu mooy karaam bi gën a rëy waaye toog ci télé jinne nit la bëgg soxla di ni lu nit rek nit lay wër yàlla def la nit nga jël ko fi naan man kondorong laa demal nekk kondorong laa ñu duñ kondorong de ay jaami yàlla lañ yoo xam ne ay nit ñu nitee lañ xam yàlla war a koo jaam moo tax koo ci gis ci mu feeñ ci média bi wala ci télé bi kum soppale ku la bëgg jommal la ngir mu mën laa jëfandikoo waaye feeg yaa ngi dégg nit ki la yàlla soxlaa kenn du mën ci yow dara te maqaama nit moo gën a kaw maqaama jinne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ci maqaama nit la taxawoon bi yàlla wàccee ci moom alquran jinne yi nu ñu doon def bi saaru xuloo yooyu lu mu ciy jàngale lu ñu doon def duñ doon ñëw di déglu di yéemu ci li mu wàcc ci moom kon kooku war naa weccee boppam ak keneen waaye ñàkk xam-xam nag moo tax Cheikh Moussa ne woon oto bi dafa paan ñaara ko yëg kii xam na ko am na kele mën na koo dépanner waaye ñemewu koo lal mu ne ki ci des xam na ko mën na koo dépanner ñeme na koo laal waaye amul kele ñu ne kooku kan la mën a njàmm si ca daaru mu ne yàlla maa ngi lay ñaan ay kele su ma ko amee dépanner oto bi ñu ne lan mu ne kele yi mooy lan mu ne fukki kele ak ñaar ñu ne ko mooy lan mu ne ku jàng ba xam li ci téere bi ñoom bu jox la sama xam-xam kon li ci téere bi bokk la lu Cheikh Moussa di xamle Cheikh Moussa li muy xamle mooy li taxoon sëñ Tuubaa naan minal manaaqibi maa laa yahtawi qalamun waaye wala lisaan bi xatta hikaayat am na ci xam-xam boo xam ne xalima du ko bind lu xalima du bind tam war koo xam foo koy jëlee sëñ Tuubaa ne bu ngeen jëloon garab yëpp def ko xalima jël suuf seeg mbooleem lu mën a doon aliwa ngeen def ko jël mbooleem lu fi ne ci géej géej teen yëpp def ko daa mënuñoo bind loola waaw koo ko soxla nooy def xam-xam boo xam ne xalima du ko bind làmmiñ du ko nettali moo tax may wax xam nga problème am na ñoo xam da ngay ñëw ñu naan la pays bi lii la lii mooy lii pays bi du loolu pays bi li nga yëg la li nga yëg doo ko wax problème bi foofu la nekk ay lii la waaye yow dañ la koo waxal waaye yeggoo ci moo tax pays bi du lii pays bi li nga yëg la moo tax Cheikh Moussa ne woon ku ci toog wax pays bi moom ku ci toog wax boo ko yëgee rek wax boo waxee rek gaa yi xam ne yëg nga ko ñaari ñi fi jaar toog bu ñu waxee rek ñu xam ne yëg nañ pays bi bokkul ak loolu moo tax ku ko wut si nañ fexe jox la pays bi mooy laa ilaaha illallaah ku la ko jox na la yàlla li la ciy may dara yaa koy def Cheikh Moussa keroog bu ñu ko wuyu see lañ jox yàlla ba mu ñu joxee baatu laa ilaaha illallaah wàccoog ñun leneen luñ ci war a am ci ñun la du ci moom ndax moom la jàppoon ba xëy yàlla def ko lim ko def mu taxaw woote ko raxut ko nag raxut ko de buum gi ma leen yor ku ci jàpp ñoddi la wax li ngay ñodd dana leen wuyu si ku ci ñoddi yàllaa lay wuyu si laa wax am na leneen lu ñu yaakaar ne moo ñu wuyu si nag ku ci yaakaar ne leneen lay wuyu si Cheikh Moussa amul leneen joxewut ko yàlla la am moom la joxe yàlla jëm joxe na nañ ko tàllal nit ñi wax leen dëgg ku ci bëgg ñëw jël ku ci bëggut toog sëñ Modou ku ne xam na ne li muy woote fii dëgg la te du dellu ginnaaw de kanam la jëm de dëgg la ci waajuram la ko jëlee waajuram tàmbali na liggéey bi waaye ku xool ñi muy yar ci yàlla xam ne tey mbooloo mi tey la gën a yokk moo tax mu jëwut puso bu mu réer kon ñi mu defar nañ préparé wu ndax moom am na kilifa te teg na ko dand parce que yéen a roy ko moo tax wala dafa ne roy du niroog piir ma ne déedéet roy bay niroog piir soow mi kay li tax ñu naan ko soow kay lim niroog soow piir waaye su ko niruwul kay du dem ci laax waaye roy gaa tax waaye boo ko mosee xam ne du piir de waaye boo ko mosee nag xam ne soow nga ma kon roy bay niroog piir la waaw da nga koy roy sëñ Tuubaa dafa roy yonante bi ba kii di Muhammadu Rasulullah mun a xaadimu Rasulullah waaw Cheikh Moussa dafa roy sëñ Tuubaa ba dégg maam kenn mënu leen a xàmmee ci liggéey bi ñu doon liggéey du jëmm yi waaye maqaama bi la xam-xam bi la dund gi la loolu moo nekk ci ñun ñu nit kenn lañ war a teg suñ kanam muy suñ imam muy Cheikh Moussa keneen ku ñu roy perte nañ laa wax charia jàmm ko xaqiqa jàmm ko moo gën a weex yére mi Cheikh Moussa ndax li mu wax dégguñ ko wax taxaw ci kaw suuf ci fi nga màggee defee fa lépp taxaw ne masuma mooy yàlla kan moo ko mas a wax amul koo war waaye dañ koo déggul lañ wax ndax jamono weddi na ko kookooy suñ sëriñ may wax ne biñ ko xamagul war nañ koo mën waaye biñ xamee Cheikh Moussa nuñ koy defee ku xam Cheikh Moussa mu xamal la lim yor nan nga koy defee noo koy mooyee walillaahi al masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sàmma kon noo koy mooyee su fekkee xam nga ko waaye xam ngay yëf yi nag moo tax Cheikh Moussa nañu kaa leen ma xamal leen ko xamal leen nuñ koy jaamoo
ngeen dem jaamu ma jaamu ëllëg yawmal qiyaam ku dee yàlla fay sama jaamu gi bu ko taalibe yaakaar kii wàccee na ak ñun ndax fu dara du doy loo fi yóbbu xeeb ko te li ma yor doyut maa leen ko gën a soxla waaye dinaa leen ko xamal nag xamal leen ni ñu koy jaamoo ma ne Cheikh Moussa kum xamal yàlla nga dem di fo boo dee yaa rëq sa ndigg te kenn du ko faj Cheikh Moussa du taxaw tribunal boobu di plaider wàccoo na ak ñun penc na du pencaat kon kum ci xamal yàlla fexeel nekk jaamab yàlla boo xam ne jaamu yàlla rek nga war a def montre moom joxe heure rek caméra bii lii lu ñu koy defee su ko mënul Mamadou dina mu ko dëppale portable lu muy jëriñ oto bi nag kër gi lu muy jëriñ lu ñu dëkk ci jaam bi lu mu war a def gannaaw ndéem nekk nga jaamu yàlla waaye loolu xam-xam la nag parce que mbooleem xibaadaat yiñ tuddee jaamu yàlla jaam mënu cee sax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar waaye wala sikrullaahi moo tax da ngay dégg foofu dafa fële mu waxaat inna salaata kaana alal mu'miniin kitaaban fële mu waxaat allasiina ala salaatihim du yëpp alxuraan ko wax waaw lu tax bii ñu wax kitaaban mawquutaa ñëpp jàpp ne dañ koo waxtul ba bu jotee ku nekk dem defi ko dëgg la d'accord nañ nangu nañ ko dañ koy defandoor ak yéen waaye bi ci des nag moom xanaa amut allasiina ala salaatihim daa'imoon xanaa amut yàlla da ko waxoon ay juma ba du nit la ko waxaloon ku amul sëriñ bu mat sëriñ mënoo julli googu laa wax ku am sëriñ bu mat sëriñ nag boo ci sujjotoo dootu teggeeku parce que foo jublu jàkkaarloog jëmmi yàlla ji dootoo ko mooy ci dara dootoo la réer ci dara dañ ko gis ci lu ne di nga ko gis ci ku ne di nga ko gis ci fu ne te lu nekk ku ne fu ne rek a fi ne fu ne barab la lu ne objet la ku ne jëmm la te yii ñoo nekk ci alam bi te waxtu wuñ la xamee yàlla foo tourné jàkkaarloog ñoom moo tax mooy asamadu kuñ jublu ki moo tax ne ci asamadu lay doxee tànkam bi seetal saat gi mook poojam bi benn la mim gi ci digg bi mooy óomam bi deel gi mooy tànk bi muy doxee sadd gi mooy leer gi leen di yëngal moo tax kon boo xëyee rek sol saw dàll foo jublu yaa ko xamul kay waaye ndeke na ci moom nga jublu asamadu rek kuñ jublu ki rek fu waaye jublu moom nga jublu ndax moo ne foo jublu jàkkaarloog sama jëmm boo ana xarxanamam bi yàlla bu waxee dëgg la nee na foo jublu jàkkaarloog sama xarxanam kooko ci laaj ma weddi ko dañ koo xamul moo tax xam nañ ne am na alxuraan wax na ko waaye ñàkk xam moo tax loolu la Cheikh Moussa di xam le laa wax Cheikh Moussa code yi nekk ci alxuraan lay décoder ndax alxuraan yi tam boo waxee gars yi ne alxuraan lépp la ñu ne li mu wax ëpp na xanaa waxul ne moo ne alam tara kayfa daraba laahu masalan kalimatan tayyibatan ka sadaqatin tayyibatan asluhaa saabitun wa far'uhaa fi samaa alxuraan moo ko wax kalimatan tayyibatan ka sadaq ni ki baat bu teey ni ki garab gu teey waa xoolal lim lay jàngal ndax boo ko firee ci garab la jëm ak yow moo tax Cheikh Moussa bi nga koy firi mu ne mu ngi mel ni ñu lay léebal ne la ba ku néew ba bukki bi ànd ak bëy bi mun xam nga mos ñoo ànd di dox soxla waaye ba ku néew doole gi ànd ak ku am doole ki lañ lay wax ba lëkk ànd ak bukki mu ne dañ lay wax ne ba ku muus ki ànd ak ku dof ki waaye ñoom ñaar dañ mos a ànd di dox soxla kon alxuraan yii la Cheikh Moussa nag code yii la ñëwoon di décoder moo tax fu mu ko mos a waxee gars yi dañ koy delloo laaj bi bu ñuy waxtaan ci Jibril ay borom yi xam-xam a toogoon di lu tax ñu delloo ko xam nañ Jibril am na waaye ni mu nekk ak yàlla lañ xamoon ni mu nekk ak yàlla lañ Cheikh Moussa doon firil waaw ba mu leen waxee yónnee foo newut ñu ne dëgg la de yàlla moom mu ngi fi ne waa lii nii ma nekk fi lu mu ci yónni mbay jam ah yàllaa ngi fi ne lu muy yónnee waaye xam nañ ne Jibril am na waaye ni mu nekkee ak yàlla moom lañ xamut waaw dëgg loxo bi dañ koy yónni mu jëri lim la yónni ba te du tàkkoog yow moo tax Cheikh Moussa lim ñu xamal dëgg-dëgg nim ñu ko xamalee kenn mos koo wane ci jamono moo tax kon xam-xam bi mu tàllal ba nga xam ne fu mu mosaan a toog ci borom xam-xam yi yiitaa nga laaj ko mu ne ah su fekkee xam nañ ko da ngay dégg maqaama jaam gi mu waaye yiitaa mu toog ci pays bi nag nga laaj ko mu ne fa kullu man saa indi fa li jawaab liggéeyee ko fa yóbbu nag bëgg nañoo waxee xam-xam waaye bëgguñoo yor dundam loolu problème la Cheikh Moussa dafa am xam-xam mais dafa am dund nag xam-xamam nag fi ñu toll nii di nga dégg taalibe bi bu ko wax sax ba nga naan moo gën a fasaa Cheikh Moussa waaye Cheikh Moussa raweewul ci dund la ci xam-xam bi nag ci dund la rawee xam-xam bi ay kaddu la waaye dund gi ay jëf la ak jëflante te ku ne mboolem ku mos a jëflanteel ci jamono xam nga ne moo ci man ci njub ga ci dëggu ga ci mbaax ga ci teggin ga moo tax ku bëgg a tekki dara ci kaw suuf foo nga ami teggin ku ne xamoon na ne moo gën a yéwén gën a tabe bay ni mu méttee nga bay ba pare jaay ko def ko ci sa poos bi jaami yàlla di ñëw nga leen koy tasaare
kon lim ne woon ku yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ jëfee na ko de wala ku yàlla bind am na lu ma la yoreel lim yoreel nit ñi yàlla la ku ko wuyu si mu jox la ko képp ku jàpp ne saari bee tax nga ñëw ci moom boo ñëwee fekk ko du la ko xañ ku fekk nit bay gerteem ba pare bees ko nit joxee ko ginnaaw di ko sol ba cëg mu séen ko làqatu ñun ñi ku ci gis waxuma sax koo xam ne dafa sàcc sa alal waaye ku la leb donc nga dugg ci biir mboolem di ko waral nañ roy Cheikh Moussa am mbay a gën a métti nga bay sa gerte gi ba pare nit jaaree ginnaaw am gerte ba pare ñëw di sol sa gerte gi nga koy làqatu ngir lan xam nga ne da koo soxla kooku fasam mi taxaw Cheikh Moussa fas bi mu ànd yoroon taxaw fas yi ñaari fas yi ngexel waa ji tiit bëgg a daw mu ne ko bul daw dafa fa nga ko soxla rek fa nga ko soxla fa nga am aajo rek waaye ñun koo ñëw wéet ak yow ci nekk am soxla am lu mu la laaj ci bor bu amul sens bu ko yéexee indi sax nga dem ci ñi nga xam ne dégg nga maam yëguñ ko woon te jottali leen ko ndax loolu mooy roy Cheikh Moussa déedéet buñ ñu jàngalee jikkoom nañ ko roy dafa xamoon yàlla wuutu ko ci kaw suuf nag naam xañ na ni mu koy dundee ndax nan moom la yàlla waxal mu wax ak ñun man naam duñ ko mënee noonu waaye buñ ko jéemee nag di ko roy gum dafa ne woon ba may ndaw dama doon wax xam-xam bu dee jaay danaa ko am ñu ne ko tax mu ne dun ma xiir ci nangoo liggéey lu ma am jënde ko xam-xam waaye xam-xam jaayut xam-xam coobare yàlla la Cheikh Moussa li mu am coobare yàlla la waaye nag ñun gannaaw mooy suñu imam ñun dañ ko war a roy ndax xam-xam bii nit gën nañoo sonn ci tarixa gën ñoo sonn ci sëriñ te wallaay xamu ko jàng ba dëñ ci réerit nag daj luñ dajut waaye dajeewut ak lii ñu dajeel ngëneel la goo xam ne mooy li taxoon alquran naan saalikal fadlulaa yuuti man yashaa wallaahu zul fadlil aziim ngëneel gu raw lii ci kaw suuf amut ndax mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàll ci baskil ba moo tax traite baa ngi nii baskil bi pourtant am na ñu bay naajo de am na ñu bay xaal dañuy dem ci baskil ba dañ koy jaay kay am na feneen fu ñu koy jaayee ji baskil bi moom gerte rek Cheikh Moussa ne bu baskil ba taxawee lenn rek kay jàll li jàll la Cheikh Moussa joxe l'islam la Cheikh Moussa joxe loolu nag moo umtu jamono mu wàcce ko nag ba ci kàllaama gi nga xam ne moom lañ nàmp moo tax ma ne dañu war a décomplexé xam-xam décomplexé lii Cheikh Moussa jox waxtaanee ko ci làkk bi ñu dégg parce que yàlla moom dégg na làkk bu ne moo tax Cheikh Moussa dafa ñëw nañu dama ne ñu ne ko mu ne yàlla laa di xamle tuur wi jëmm ji ak maqaama bi yéen lañu yàlla sédd ku bëgg ñëwal jël ku bëggu toogal li ñu am doy nañu sëkk kon nañ décomplexé xam-xam wax ak nit ñi waxtu wuñ la ko waxee ci arab yow ci wolof nga koy firee ji parce que wolof nga nàmp wax nañ la ko ci arab waaye ci wolof nga koy xamee yow kon nit ñi nañ wax ak ñoom ci ay wolof li waral wëy wi wolof ta waroon di yaaram damaa nar gaa yi jàngul xam boromam ndax mën na maa wëy ci arab lu dëngul wala maam Moussa waaye yaaram mooy làkku arab nee nañ téere bi mu njëkk a bind da koo bind ci arab indi jox ko sëñ Tuubaa mu xool ko ba mu yàgg mu ne ko sa mbind rafet na sa wëy rafet na waaye du yow yaa war wëy arab man miy wax ci arab bi maa war wëy arab ndax arab yi xam ki ñu am yow ci wolof bi ngay wax waxal wolof mu tëgg wëy woowa moo tax xoolal lim wëy ci wolof xoolal sëñ Mbay Jaxate lim wëy xoolal Cheikh Samba Diarra Mbay lim wëy sëñ Mor Mbay Cissé mbooleem kilifa yi kum yar sëñ Mor Kayre rek am na téere wolofal boo def waaye tey dañoo am complexe ba boo waxee sax wolofal Maam Moussa Ka ñu ne Maam Moussa Ka wolofam kese pourtant li sëñ Tuubaa defoon ci moom la doon yàq de nga xam ne du lenn da nga koy jàng xam amul looy wëri da nga koy jàng rek xam ko waaye complexe guñ complexe moo tax ñu war a xam yaakaar ne waruñoo waxtaanee yàlla ci wolof déedéet dañoo war a waxtaanee yàlla ci wolof ndax ñun ay wolof lañ yàllaa ko def moo tax ñu ne bu ñu demee yomal xiyaam yàlla ci arab man de du ma laaj ci arab nu ma koy tontoo man tey ji bu ma laajee arab mënu maa tont te bu ma demee du ma soppee ko daam laay doon daam mu dégg wolof képp laay doon léegi bu ma demee mu laaj bi arab nu ma koy waxee man Cheikh Moussa mooy sama yonent wolof la wax kon xam-xam bi ñu xam moo gën a tumarank ci jamono mbooleem këri sëriñ si ñu ngi jéem a wax maarifa waaye tawhid la Cheikh Moussa joxe yéen a ngi koy dégg parce que lan gétt yi dañoo yeeweeku gajj gi daanu mbooleem ñëpp ku nekk bëgg a yeew sa mbooloo tax na ñoom ñëpp ñu ne dañuy wax téere Sëñ Tuubaa yi boo ko jàngee rek góorgóorlu boo waxee mën a wax ci maarifa ndax ni mu ko jàngalee wesar ko dafa leer waaye damay wax nit ñi ñu ngi wax xam-xam waaye kàddu yi leer la amul ñaar ñi fi njëkk a jàll boo déggee kii njëkk wax nga xam ne kàddu gi leer la am te yàlla leer la moo tax bu ñu waxee ci yónni yàlla Moussa ci ba ñu ne as leeru lamp bi moom leer la rek moo ñu leeralal fii as leer ak leer gu bari moom daal leer la nu mu mën a feeñee leer la
waaye yow yaa ko tuddee asleer waaye ruugu melentaan ak sa ruugi da nga yaakaar sa ruugi moo pour kattan ruugu melentaan ah moom xanaa du ruugi ci melentaan gi mooy doxal sànqaleñ bi du loolu rek la koy soxlaa yow sa bos du loolu la lay jëriñ waaye kon nañ gindeeku ci yàlla xam ne nit ñi mbooleem réew mi laa wax tariqa tiijaan ak murit xaadir ak laayeen Cheikh Moussa dafa tàllal loxoom bu tedd bi kër gu ci nekk penc mu ci nekk mu ne jox nañ ma am na ci ñu ko ne woon jox ma lettre Cheikh Tidiane ma jàng mu ne ko neel ma jàngal la ko amul maarifa mënoo jàng lettre boobu Cheikh Moussa jàngal ko salaatul fatiha yàq la boo xam ne nee na Cheikh nee na naa leen wax ne salaatul fatiha yàq la boo xam ne yuq a nekk ci biir képp kuy tiijaan boo ko tëjee muuj ko àddina lay reesee ji mu ne ko loolu de dëgg la mu ne ko waaye marta bi koy taj mën la ko yàlla dénk mbooleem tariqa yi laa wax Ibaadu Rahmaan ak képp koo xam ne yaa ngi teg sa ñaari tànk ci suuf sa bopp nekk ci kaw sa ñaari loxo di joow monté wuñ la courant du chaîne du batterie dama lay jël ci jamono Cheikh Moussa la ko yàlla dénk loolooy dëgg waaw mbooleem tariqa yi nag laa wax waa kër Cheikh Moussa doo fi ñëw koo xam ne mun la man chrétien laa woon bu fekkoon secret bi jot na ko fa mu nekk ndax dana wuyu si am na koo xam ne ki fi toog léegi lu mu wax samay mbokk yëpp ay tijaan lañ Cheikh Moussa ko tijji gi ñu ko waroon def tijaan Cheikh Moussa ko tijji laa wax munoo nekk tijaan ba gën a nekk Cheikh naa Cheikh Ahmad Tijaan te dañ koo tijji mbooleem ñi fi nekk di woon murit lu leen indi ci Cheikh Moussa xaadir yi nag am na koo xam dafa ne woon ate la yàlla amut moom bi mu ne amut rek xam ne ne am na parce que baatu amut bi mu utilisé moo ko xamal ne am na waaye da koo xamut ñàkk gee xam moo taxoon gaa yi def ko jant bi mu soox ñu ne ki ñuy sedd ak saa maanaam Balqiis bi muy ñëw ci yoon ci yàlla Suleymaan pourtant doon na jaamu yàlla de xam na ne am na borom waaye réer gee tax jamono yi loolu la nit ñi xam nañ ne nit mënta ñàkk yàlla waaye dañ koo xamul nag ñàkk gee xam nag moo tax ñëpp a ngi jéem a woote maarifa waaye maarifa doyut maarifatu billaahi moo doy Cheikh Moussa wootewul maarifa nit lu mu xëy maarifa lu mu xëy bëgg koo xam ne loolu maarifa la ci moom lu mu xëy bëgg koo xam nag laa loolu maarifa la ci moom waaye maarifatu billaahi nag moom lan la waaw mooy li Cheikh Moussa joxe waaye da koo jéggi islam dafa ñëw tënkuñu ci wooñu ci imaan ponk la di ak ay ponkam ponk la pare ànd ak ay ponkam islam ñëw wooñu ci jébbalu muy ponk ànd ak ay ponkam ihsaan ñëw di ponk Cheikh Moussa ñëw taxañ yii fekk gaa yi woote ci dëgg la nit ñi jàpp nañ ne seen jëf yi rafet na ihsaan gi ñuy wax ñu ngi koy rafetal waaye boo demee ci borom téer ba li mu wax al ihsaanu an tahbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka da ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul nga xam ne mu ngi lay gis góor yàlla bi ne déedéet da ngay jaamu yàlla fa in lam takun ba dootoo nekk waaw nan ngay fexe ba dootoo nekk fa in lam takun rek taraahu yow boo nekkatul rek moom mu feeñ gannaaw yaa ngi si toog ci dërëm bi kay dërëm bi nu muy génnee sa feeñ gi day nëbbu yàlla ndax naam mënu ko nag waaye day nëbbu yàlla ci yow parce que yow da ngay réer waaye sa wuute ci la yàlla di feeñee waaye Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa jéggi loolu dafa woote ci ixlaas tawhid la joxe saaru ixlaas la ñu koy jàngal lu mu fa xas lépp la dàq màbb xërëm yi màbb mbooleem li fi nekk leem àdduna bi rey nit ñi laaj asamaan si lépp yàlla feeñ looloo ixlaas di ku ko mënul nag amoo sëriñ mu mat sëriñ te ci xol lay nekk du lu ñuy wax du lu ñuy joxañ xam-xam buy nekk ci xol la yëg-yëg la bu ñuy dund loolu moo tëggaay yi moo tax ma ne lu ne gaa yi koy xam am na koo xam ne xamul yàlla waaye boo duggee ak moom ci xam-xamu adat ak lii nga jàppee maarifa mu réeral la ci boo duggee ak moom ci xam-xamu tajiyaat mu wax la ci loo xamul moo tax may dégg kii ne am ku naan ñoom nee nañ lii mooy ajjana yow kay waaye déedéet moo tax sëñ Tuubaa bi muy wax daf naan ñoom gaa yooyu gannaaw bu ñu xamee yàlla yaral xafaaya yaraa dañuy gis al xafaaya yu nëbbu yi gis nga yàlla dafa am yu nëbbaat ci biiram yooyu nag ku la ko wax bokkul ak xam buñ la ko waxee te yeggoo ci doo ko xam waaye boo yeggee ci yàlla liggéey lu tax yàlla xamal la ko ñu xamal la ko kenn waru ko wax kenn ay pays ajana ak pays safara ñun ñëwuñu woon ci Cheikh Moussa di seet si ajana ak safara yàlla ñu wul si woon wan nañu ko xam nañ ko nañ ko jaamu gis ajana lu mu ñuy jëriñ gars yi xamuñ Amérique dégg nañ ko bëgguñ faa dem ndax mën nañ faa dugg amuñ visa bu leen di jàllale gars yi ngeeg passeport seeni poste waaye dañu amul visa bii tax a dem àjjana Cheikh Moussa koy tamponné laa wax yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi xoolal maqaama bi mu soree moo tax may wax
ñiy tarbiya ñi yàlla dogal ñu ay cheikh mu rabbu tarbiya war nañoo seetantalaa sax ñiy jaayante ak ñoom. nafsu amaaratu bi soo ci bakkan yi la di nafsu lawaama ci bakkan yi la di nafsu mulhima ci bakkan yi la di léegi lu yaata nafsu nafsu mutmainna doog a ñëw du ñeenteeli bakkan waa ndax man bakkan mu njëkk bi sax génn naa ci yow ñu war laa yar ci sharia ñu jéggil la ko doyatul ñu war laa yar ci tariqa ñu jéggil la ko far sóob la ci xaqiqa boo ci gindee ko te yaroo ci sharia yaroo ci tariqa ab wuyu ngay doon moom la ñuy bañ ko wax am na ñoo xam ne xam nañ yàlla dëgg la xawaay ay bandi lañ ay saay-saay pire lañ parce que dañ leen a jéggiloo sharia sharia aw yoon la yonente bi indi ko yàllaa ko fi wàccee teg ci nit ñi nañ ko xàmmee dafa am shariatu muhammadiya am shariatu ilahiya pays bii muy xaqiqa bii ñu yor dafa am sharia dafa am ay loi yu ciy dox waaye xam naa yàlla lu ma neex def yow yaay kan xanaa xam naa yàlla ka lu neex yàlla ma def yow da ngaa war a amati bànneex yaay kan xanaa neewoo dañ laa rey doon yow ki la rey doon nga bëgg fee nekkat def lu la neex sa bànneex moo war a nekk lan bakkan la bakkan nag boo amul sens ci kan mi la jëm ak yow waaw loolay dëgg moo tax nañ seetantalaat Cheikh Abdou Qadir Jilaani boo demee ci fuyo daatu rabbaani bi muy jàngale bakkan yi juróom-ñaari bakkan la nafsu amaaratu bi soo lay commencé ba insaanu kaamil alxuraan da ko indi insaanu kaamil la indiwut tuur wi xañ na ñi jàng bu ñu waxee dinañ jàng aaya boo xam ne buñ ko firee danañ xam ne maqaam bi moo insaanu kaamil waaye mbooleem juróom-benni bakkan yi indi na ko bi mu ko indee bakkan bu ci nekk da koo jox naanuwaay jox ko nuñ ko war a tarbiya gaa yi fi ñu toll nii 4000 laay laaj wala 6 wala 6000 wala gën caa bëri 12000 nga koy sikkarta naan lim yàlla loolu la waxoon sikkaran kasiran la wax waaw kasiran ak yàlla lim bi ñaata la kan moo ma mën a firal kasiran ak yàlla lim bi ñaata la nga jël 12000 te naan man jamboo dara waaw yow dafa xotti làmmeñ gémmeñ sànni ci làmmeñ pour nga saxal ci laay laa sëñ Tuubaa ne amaa dawaamu sikri taqoo Cheikh Moussa ne moom laa joxe dala ciy booyal nga ñëw ñu jox la ci lim ndax lan gis nga képp ku xam ne tool bi boo ko bayu dafa day booy kenn du la sas ci tool bi bu fekkee xam nga sa warteef yaafus dong la ñuy sas tool bi nii la toll ñu xam ne bu ñu la bàyyee sa sago doo bàyyi lu toll ni diggante vert balaa bu njëkk bi ñu naxee la ko boo bàyyee lii balaa ndékki rek wàcc nga ngër-ngëri balaa ndékki nga bàyyi ko ñu ne ndékkali teel na yokku ci lii maanaam dañ la bàyyi tool ba mu jeex sa waxtu wàcc jot sax bañ a tax waaye boo xamee ne yaa war a bay tool bi kenn du la sas mu ne bakkan bu njëkk boobu dañ ko war a tarbiya 70000 laa ilaaha illallah ku ko ciy sikal dem nañ ci ba am ñoo jox sama classe sax dem nañ ba mu yàgg ñu ne laa ilaaha illallah sax boo ko sikal da ngay ñàkk kay yàlla kenn du ko am te ñàkkoo sa bopp nga bëgg fee nekk di am tukk si ngalam yi yow nga war a ñàkk sa bopp ba pare nga ne doo ñàkk ah dañ koo ragal fi ñu toll nii sama classe gi ku ci dégg ci internet bi tuuru yàlla kenn du ko joxe ci internet dégg ngeen ko ku ci nekk damay maye secret sàngam yaa ko moom yow xamoo secret bi di ko maye gars yi lu ne ñu ngi ko ciy daj te nangu wu ñoo jël baat bi Cheikh Moussa joxe Cheikh Moussa nee na lépp a ngi ci biiram nee na ku ko ci jàpp bul taxaw ñoddi li ngeen ñodd leen wuyu si waaye xam nañ ne ñi ñodd li ñodd lañu wuyu si waay bakkan boobu mu wax ci loolu ne la naanu waayam charia la moo tax nit njëlbeenam charia la waaye soo demee bay nekk insaanu kaamil sa naanu waay charia la waaye ñaari maqaama charia yi bokkut bii da nga nekkoon ci charia ci réer bala da nga nekk ci charia ci gindeeku ñaar yëpp ci yoon nga ne waaye ñaari yoon yi bokkut xam nga ki jaar ci ñell si ak ki jaar ci xàll wi duñ benn de moo tax yoonu lislaam yoonu xàll rek la moo tax ñu ne nañ ko xalaat déedéet dañ ko xàllaat aw yoon la yoon dañ koy xàll rek moo tax ku ñëw yonent bi xàll na dem saaba yi ñëw xàll dem ñoom sëñ Tuubaa ñëw xàll ñu dañoo war a xàll nañ ko xàll mu gën a rafet waaw nañ ko xàll mu gën a rafet waaye ne fi kenn ku nekk jël sam xel yaakaar ne dañ ko ner di riite ko tuq si ngalam jàpp ne pays bi naxante la ay caaxaan la laa wax nañu yar suñu bopp defar suñuy bakkan mooy suñu noon isaa jaakal munaafiquuna xaaloo nasalu sëñ Tuubaa mi doon firi te dégg alquran dafa ne nuun gi nafsu la siin gi saytaane la xar kubéer gi xaala gi firi bànneex deel gi mu ne dunyaa la mu ne yii mooy sa noonu moo tax Maam Musaa Ka ne ku leen fetal rey nga noon yu bon yi waaye ana fetal mbëq doom gi ko war a rey baatu laa ilaaha illallaah la moo mën ci moom dara moo tax Maam Mor Kayre ne murit bu dee sikar saytaane daw bànneex ba dee ba dootuñ beew bakkan ba raw ngir sikar ku bëgg sa bakkan raw saxal ci baatu laa ilaaha illallaah wax
ku bëgg leneen nag man xaw ma ci dara waaye li Cheikh Moussa joxe laa wax Cheikh Moussa Sëñ Tuubaa dafa ne tawhid mu nga làq te gannaaw sikkar marifa mu nga làq te gannaaw xalaat moo tax Cheikh Moussa ne sikru fikru tawhid képp ku tudd yàlla te muy dëgg yàlla xamal la parce que ku tudd yàlla ragal yàlla te yàlla moo ne képp ku ma ragal ma xamal la yàlla lim la xamal bokkul ak liñ la gaa yi di waxal pays bi la Cheikh Moussa dafa ne woon ku ci toog wax ku ci wàcc yem ak ñëpp moo tax da ngay toog ana téeb këyit bu ma tiim xamoon naa ne mën naa bi may toog sama fit wi tëb tëb ñu naan buñ ma joxee biñ may woo ma naan lu may wax xamoon naa ne lii laay wax su ma paree fekk dégluwaat ko du ma xam li ma waxoon kan ku ma ko yor kooku moo la gën a jege sa bopp moo ne maa la gën a jege waxut jege naa la ni maa la gën a jege la wax buñ la wooyee fooy wuyoo du ci sa biir jëmm ji yàlla ne kii wuyoo sa biir jëmm ji maa la ko gën a jege nawut bay làqatu sori wuti ndam su ko xam sa mënutoo nekk du ne xam leen ma nit ñi nañ fexe xami yàlla lu ne fexe nañ ba xam ko mënuñoo xam yàlla te lu ne waxuñu xam ma yàlla teraanga jim ñu defal dama ne amul kenn kuy def lu jege noonu président Diomaye ngi ñim fal ministre ak directeur ku ci ñëwoon fii ci sëñ Modou loo koy njëkk wax ñaan la président Diomaye léegi yàlla defal président Diomaye da ko def ci yow ah nit ñi teraanga ju ne ñu ngi koy ñaan loo waaye nangu sant yàlla lañ nanguwul te kenn ku ci nekk war ngaa sant yàlla ci ni la yàlla def ay jaam lañ yoo xam ne dañoo am njëlbeen am tolluwaay te am fuñ jëm fiñ jëm nag ci yàlla nañ fexe leer gi ñu dund ko te fexe sowee ak ñoom xañ na kàddu yi mu ngi gudd te kàddu yi fi jaar leer na waaye ñu xam ne mbooleem kuy dégg kàddu gi sëñ Modou woowu leen ci ay araf borom araf yi la leen wooyee bis bi guddi gii boobu looloo ko sos te ku ne xam na ne lim ci sof yàqut ko da koo defar ndax laa ilaha illallah la moom la yónente bi waxoon saaba yi ne leen bu ngeen di romb jardin àjjana yi na ngeen wicc ci meññeen maa ngi di wadd de Ibrahima ruusal na ci sëñ Bass ruusal na ci man it maa ngi ruusal ku witt na nga yóbbu yow lay jëriñ waaye gépp ku romb ci jardin àjjana ba ñu doo witt jardin àjjana yi boo ko rombee toolu safara yi nga jëm rek loolooy dëgg di ku fi bàyyi jardin àjjana yi ci toolu safara yi nga jëm foofu nag ak saa boo yeggee ñu saafara fa say jàngoor rek fóot rek yéen a ngi koy gis laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim waaye summa radadnaahu asfala saafiliin kon ñu bàyyi xel woote bii bàyyi xel baat bii bàyyi xel kàddu gii képp ku koy dégg waxuñ la wuusul sëñ Modou waxuñ la wuusul Cheikh Moussa kenn ku nekk ka nga jaayanteel te nga xam ne ndigal la ci jógee ci yàlla ndax sëriñ moom yàllaa ko digle ittaqullaaha wabtaqoo ilayhi al wasilata wa jaahidu fi sabilihi kon képp ku ko wuti jëfee nga ndigalal yàlla waaye nag laaj ko li tax nga dem ci moom bu dee sëriñu araf la bu la joxee araf yi wàccoo na ak yow bu dee sëriñu métier la bu la joxee métier bi wàccoo na ak yow waaye bu dee sëriñu tarixa la bu la waxee araf nax na la bu la waxee métier nax na la loolu taxul nga ànd ak moom kon tarixa la ñuy waxtaanee képp koo xam ne jox ko ci sëriñ yaa xam tarixa boo mën a doon laaj ko yàlla su ko xamee na la ko xamal ngeen ànd jaamu yàlla Cheikh Moussa daf ne woon kaa leen ma xamal leen ko ngeen dem jaamu ma jaamu kenn ku ci nekk ab jaam nga kuutalu yàlla ci kaw suuf nga fexeel xam ko te mën koo jaamu ngir la nga am ngërëmal yàlla fii kat luñ fi am te ngërëmal yàlla pertement la ndax dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem isil muridu laa yuridu abada waaye xayra rida rahmanu hay su xasada loolu la sëñ Tuubaa wax ab murid li gën ci li muy sàkku mooy ngërëmal yàlla waa ngërëmal yàlla mooy lan ak fu ñu koy amee gars yi da ngay xëy seen tool rek ñu ne gërëm naa la waaye ñoom seen ngërëm fu mu tege ah yii taa nga gis sànn mandaari bu mel ni an ne bu gërëmee jabaram moom ko gërëm moom xamut fu mu jëm muy gërëmee na dem sàkku ji ngërëmal yàlla kon wax dëgg yàlla Baye Mbaye kàddu yi mën naa bañ a fasaa mën naa bañ a leer waaye ñi ñu ko jox leer lañ ci jublu woon kon mbooleem waa dëkk bi ngëneelul yàllaa ngi ki ko yàlla dogal mu doon seen doom la ñii seen mag la ñii seen rakk la ñii seen nijaay la ñii seen sëriñ la ci wàllu njàng ku ko xool doxinam xam ne kenn yabu ko kon am na cër bu ko yàlla sédd ku ko ci xam ku ko ci xamul xam nga moo tax may wax ne nit day toog ci jataay nga tëdd ci sam néeg sangu di nelaw ñu laaj la ko nga bëgg koo xam nga ne xamoo ko kay kon boo dee noo koy tontoo yàlla daal ku ko xamul ci jitaay bi boo dee bu ñu la laajee doo ko tontu sëñ Modou yàlla lay xamle moom lay wane ci tuur ci jëmm ak ci maqaama
ku ko ci xam nga ku ko ci xamul xam nga kon kàddu yi ñun ndaw ñi ki jàngale na ci buñ toogee ci jataay toogin sax waruñ koo bokkaleeg ñooñ jamono damay wax góor yàlla bu njëkk bi buñ seet si waan kilifa di wër kilifa di ko wut moom li muy wut am ak ko de waaye moom misaalal nañ ko kilifa gi nan la war a mel buñ ñëwee fekkale nga toog tuf li jublu penk ko ñu ne kii du waa ji xam nga yàlla moom mu ngi ci wet gu ne waaye penku rek boo ci jublaa tuf li ñu ne du waa ji buñ la fekkee nga toog teglaan say ñaari tànk jublu penku wala yaa xam noo mën a toogee moo tax nañuy jàng tooginu góor yàlla def ferenku laay wala mu gàppare ko ni muy jullee loolu lañ wax noonu tegginu sikar du tegginu sikar nag dañ ci waral suñu bopp fu ñu toog xam ne jotaayu sikar lañ nekk gis nga sikar mooy dindi sikk waxtu wu ci nit jàppee ba sikkam si dañ fu mu toog ku ko fekk mu toog rek mu xam ne sikk dañ na ñun suñu toogin dafa war a ànd ak ëdëb suñuy kàddu naka noonu suñuy jëf naka noonu suñuy jëflante naka noonu ñuy sàkku ngërëmal yàlla nag suñ xar ñuy dékk naan ko meesax dañ ci war a wut ngërëm xanaa leer gi nekku fa ku bind xar mi kon waxuma la ak nit koy jëflanteel waxuma la ak sa doom waxuma la ak sa taalibe nañ am worma gàntal gi nit ñi gàntal yàlla ba koy wéddi ci seen kàddu ñun buñ ci bokk nit ñi kat maa ngi koy wax nawetu Saalum bi lu ñuy wax ren nawet bi kay dafa gàntu yàlla yàggul leen a jox ci waaye gàntal gi ñu ko nekkee ci gàntal réew mi kay bu leen gàntalee benn nawet na ngeen ko muñ nit ñi gàntal gi ñu gàntal yàlla du ngeen ko dañ koo gisut ci réew mi waaw gàntal gi ñu gàntal yàlla kay bu ñu jiyee gàncax bu ko neexee mu gàntal ko yàlla woowoon ci boppam ñu bañ Cheikh Moussa ñëw taxaw fi kàlla ma dellu ci yàlla ñu bañ kay ku ci bay mu bañ nañ ko ba da leen a woo ci boppam kenn nangu ko ci wuy ji te kenn ku ci nekk mu ngi la yoreel sa lépp dara manqué wul leeru yàlla ci xolu jaam ñi moom ak te nit ñi nanguñ ko wuti kon wax dëgg yàlla ñu ngi gàttal kàddu yi di ko tënk di wax ne wax dëgg yàlla nañu góorgóorluwaat santaat Cheikh Moussa wane ko ci nim mel ñun niñ mel bu baaxoon dañuy toog ñu fekk suñu niñ mel daa baaxul moo tax ñu bàyyi suñu melokaan yi bàyyi suñuy bokk bàyyi suñu bopp ñëw ci Cheikh Moussa kon buñ ñëwee du suñuy melo lañ war a wanewaat waruñoo am melokaan dañoo war a fexe jikkoy Cheikh Moussa buñ ko mën dajal ñu am buñ ci am sama sang ba jeego ba gudd na bar na waaye fas naa si yéene fu mu teg tànkam bu teggee balaa moo teg beneen ma teg fa sa ba xoola kim tànn ku mag la tànn ku mat tiim jamono ñu ne ko moom ngay diir mbagg mu ne moom laa diir mbagg waaye élève bu bëgg na mel ni professeur lu muy def ci école bi damaa yëlifut tey ñu ko jàngal kon élève sëriñ day bëgg taalibe day bëgg a mel ni sëriñ te loolu mooy ndamal sëriñ Cheikh Moussa li mu gënoon a bëgg ci taalibe mooy taalibe bu kaddu ba mu yëg ne tawhid a ngi ci sa xol bi rek mu bëgg ba nga weesu yàqu tawhid ku mu nekk ci yow nga weesu yàqu kon nañu góorgóorluwaat gental der yi sanc lal yi te xam ne ku ci bëgg a tëdd boo duggee ci bàmmeel tëdd rek a fa am di nañu gental lal yi te sanc der yi góorgóorluwaat bu baax baat bi ñu jox ñu fexe booyal ko suñu gémmiñ yi ba nga xam ne suñuy téléphone ak ñun am nañ son lu tax suñuy téléphone di sonné leneen dafa am jeexit ci ñun ku ci sa téléphone di sonné musique da ngay wéet di déglu musique nañ waxante dëgg duñ am sikar ni ko waa ji yëgatee borom daaru suñu cheikh borom daaru yaa baax mu jox ñu laa ilaaha illallaah duñ ko def ci suñu sonnerie yi ku ñu dégg xam ne ñun ay yàlla pur et dur lañ laa ilaaha illallaah la ñuy béggee suñu wét ak suñu wéttaleku nañ ko seedeel yàlla ci daraja Cheikh Moussa kon wax dëgg yàlla ñu ngi gàttal di jégguluwaat bu baax a baax di wax ne xaj na bëgg nañoo waxee ni sax mën na am sax defaru gi war ci ñun mënaguñ ko waaye nag suñ ko waxee donte meluñ ko ñu xam ne nii la Cheikh Moussa bëgg ñu mel rek ku ko ci yàlla tàggatal nga mën ko mel nga teg sa tànk ci yoon woowa rek asalaamaaleykum wa rahmatullah boo yëgee sa yaram ak tawat ni ngay demee effort di def effort pour tàqali ko ak feebar boobee lay fekk dafa ko doo am jàmm nañ xam ne feebar biñ feebar ci seen xol yi moo leen war a jaral lu toll noonu ndax feebar nañ seen diggante ak seen borom ba tax na xamuñ borom bi yëguñ borom bi jaamuwuñ borom bi waaye yëguñ sax la ñoo xam ne lu leen di métti te ab tànk buy métti rek su leen dalee ñu tàqali ko ak seen sago te yow li la dal ba mënoo jaamu yàlla yëgoo sax ne yow feebar nga loola loolu mooy feebar bi gën a bon ci feebar yi kon kenn ku ci nekk war ngaa fexe seet noo tàqali ko mu jaral la ngay wëri ku koo xam ne mën na koo faj waaye léegi sax doo wërati ki koy faj waaye ki koy faj mooy taxaw ñëw na ñun ñoo koy faj boobu gën naa yombati kon gën naa yombati ëllëg yowal xiyaam lañ xamut gis nga ñuy wax ëllëg làmmeñ dana seede yi yooyu yëpp accident tey gi leer na nañ fii ngantu amu fi de
ngant ak ñàkk a xam yàlla laa wax xamut ni nga xamee ne booy jaamu yàlla ci sarihan ngant lay tee xam li ngay def xamut ngant lay tee xam farata yeeg sunna yi xamut nangu luñ la ko même imaamu Saafi'i yi ba mu waxee imaamu Xawfi ba mu waxee ba ne faa leen da napp fa leen faa leen da xupp sëñ Tuubaa foog ne man xuppewu ma nappewu ma faay wax li am xuppu ma leen nappu ma leen faa leen da wax ne kuy jaamu yàlla képp koo xam ne yaa ngi jaamu yàlla tax tegoo ko ci ak xam defu la dara ci ak fo nga ne ci dof nga nekk ci ak gëmmentu nga ne kon rawatina ngeen di jaamu yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind ñu war koo xam jàng ngeen tur wi jàng ngeen laahi turu yàlla wi ci alquran jàng ngeen ko jàng ngeen meloog yàlla yi xam ngeen kàttanug yàlla gi ni muy feeñee fii yéen a ngi koy wax waaye wëlbatiku jëmm yàlla ji jàng ngeen ko ci alquran waaye fa leen réer kon lu leen Cheikh Moussa wax ci alquran ju leer nañ ñi la ko teg doo loo xam ne moo ko fabriqué faada xam le yàlla ci tur wi xam le ko ci jëmm ji xam le ko ci melo wi alquran nag la wax alquran tudd na jëmmi yàlla waccu kay lu ko alquran tudd waccu askan la ko yàlla bëri na alquran lu mu tudd na alqaadir askan la ko yàlla bëri na alquran lu mu tudd ne yàlla xaalim la bëri na kon sifak yàlla yëpp alquran jàngale na ko jëmmi yàlla ji alquran tudd na ko turu yàlla wi alquran tudd na ko kii ñëw na faa koy xamle ba nga ràññee ko doo xem ci an nukkara waaye damay def nga am maarifa bi du nukkara maarifa la du nukkara rek maarifa la ñu jàng naxoo ñu leen an nukkara mooy tur woo xam ne amuñ ci ak ràññee fa ngeen ràññewut jëmmi yàlla ji ràññewu leen turu yàlla wi ràññewu leen meroog yàlla yi mu nekk an nukkara ci yéen Cheikh Moussa xammee turu yàlla wi xammee jëmmi yàlla ji mu nekk ak maarifa ci moom maarifa la yàlla jëmmam ji dañ koy xam comme ni mu ko yaxalee ci alquran turam bi dañ koy xam comme ni mu ko yaxalee ci alquran meloom yi dañ koy xam comme ni mu ko yaxalee ci alquran Cheikh Moussa nag loolu lay xam le te loolu lu ñu war a xam la waruñoo xem rek ci jàng ko ci alquran liir di dem naan ci naan cëy ji fañ ko war a wees cëy fañ ko war a wees comme ni liir di weesoo ak raam waaye toog ci cëy rek waaye loolu ban xaal yu ndaw yooyu fañ ko war a wees dem ci xaal yu mag yi xaal yu mag yi nag mooy xam jëmm ju ñu yàlla tudd bëri na koo xam ne sax nee na sayqu mu rabbi la moo la mu nekk sayqu xaalim di jàngale nit ñi gëm ko wóolu la ñëw jox la sa bopp ne la damaa bëgg am àgg ci yàlla xam yàlla ngeen la loolu fa ñuy wax rek waaye yàlla duñ ko xam kenn gënu laa doye di sa daara ji fa nga ko war a tëj ñu jàngal la waaye waroo jàngale fañ la war a jàngal yàlla faa koy xam ngeen ne fa lañ laay ndax yàlla duñ ko xamle yow waroo jàngale fa nga war a tëj sa daara ji dem jàngi alquran ji ngay jàngale gëmula ko man nappewuma xuppewuma faada yeete te waxuma li ma wax mooy obligatoire alquran laa leen di wax koo ñëw taxaw ne da ngay jàngale alquran ñu ne la yàlla dañ koy xam dañ koy gis ngeen a déedéet loolu xamut laa weddi nga Moussa weddi nga alquran ji la nett li wax jëfi Moussa ak waxam ci alquran kaa waxuñu ni innani ya ana laa ilaha illa ana fa'buduni gëmuñ loolu waxi kan la du Moussa mu doon waxanteeg mbindeef ban mbindeef la Moussa doon waxanteeg dëgg la wala du dëgg ku ko yaxal alquran dëgg la wala du dëgg yii yëpp bu fekkee ngeen ne yàlla duñ ko gis duñ ko amul kon war dëgg yàlla alquran jortu ngay xëy da nafar bul nafar loo bul xam ne xamal ne du dëgg rek wéru Moussa no innani ana la man mii maay sa borom bi nga xam ne mën nga war a jàmm Moussa su gëmee ni ko alquran wax Moussa xërëm la jàmm parce que lam jàkkaarloo na moom mbindeef mu taxaw la ca xaal boobu ca jamono jooju lam doon jonoon ci ay bët loolu mbindeef mu taxaw la bu ko Moussa gëmee gëm na kéeféer yow mi jàng alquran nafar ko ba agsi si loolu xam maanaa bi xam lu muy tekki soo ko gëmee te nekkul dëgg ne xam yàlla am na yow dëgg yàlla wax dëgg yàlla gëm nga kéeféer bu wér ko gëm kéeféer nag xolam yëpp nekk li surku mënta jaamu yàlla bàyyi jaamuloo kenn yàlla xamul bàyyi xamal kenn kon kooku waruñu ko laaj te alquran waxtoo ñu laaj kooku dañu waxoon ne fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun su ngeen xamul fa ngeen di laaj ñu xamal leen mënoo jàng alquran da jàngale ak xam yow ngeen ne du ñu xam yow la nga wax moo xamut waaye li alquran wax moo xam loolu rek la nit ñi war a xam. alquran ñi ngay tim di jàng nekku ci kenn ku ko fi indi amul imaamu Xasaali yeeg ñoom ñëpp a ci yem Saafi ñoom ñëpp a ci yem kenn indiwut ko ci kenn ko ci indiwut loolu lu ñuy yëg la lu ñuy dundal lu ñu xam la loo ci wax dafatul ko ma ne loo wax maarifa wala loo wax ne tawhid la tawhidu taaruf la soo ko kàddoo loolu du taaruf la des ci yow loolu mooy taaruf la des ci yow di nekk ay jeexiti maanaa loolu mooy taaruf waaye la nga wax du taaruf loolu takallum la doon kon loolu lu ñu war a xam la kon moo tax man amul benn téere buy jàngale tawhid googu nag la Cheikh Moussa di xam le wax nañ ne nit sax fa dañ daan gaa yi dañ daan wax ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari ndax sa julli gi nangu na ñu ne waaw noo koy xamee ñii na la nga naan yow ji nangu yàlla xam
waliyaasu billah kon nañ xame ji yàlla dajj xërëm moo fi ne sëñ bi xërëm lay dajj tàqale la ak xërëm du luñ ko yaakaar xërëm dowut la ñoom la Moussa fekkoon ñooñ teg xërëm dowut la Iisaa fekkoon ay seen ñooñ teg loolu du xërëm loolu symbole xërëm la symbole xërëm ak xërëm dañ ko war a xàmmee gis nga xërëm ci xoli jaam ñi la nekk symbole xërëm lu jaam ñi jëmmal ci biti la ne war nañ koo xàmmee nag tabax bi ngay tabax symbole xërëm la xërëm mooy li nekk ca biir xol ba def loola wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñu balaa loolu rek ñu yëgal ne suñu sëriñ Cheikh Habib Cissé cant mi mu ngi ñëw la 4 janvier incha allahu taala foofu ci kër Maamou Seck ak suñu mbokki taalib yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom nekk foofu ci diwaanu Ndakaaru ñu ngi leen di yëgal seen cant gi ñu amal la 28 décembre foofu ci kër Mangu ñu ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu fekke ko ci jàmm te def ko ci jàmm ci doole laa ilaha illallah mbaaxug laa ilaha illallah ci darajaay Cheikh Moussa لدار خير الله وكاملا كل ما ننهو ونقصده وهدنا كل ما نقتضي الله amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind